asalaamaaleykum chers téléspectateurs yi nga xam ne ñooy topp chaîne YouTube Kocc Barma Events Kocc Barma TV maa ngi leen di ziar li nga seen wàcc waaye di wax ni asalaamaaleykum bëggoon nag surtout rek bu wax leen ni que à partir de maintenant on va commencer à faire des vidéos tous les 2 jours ou bien 3 jours ñu def une vidéo nekk ci actualité bi di wax ci lépp loo xam ne rek day jëriñ les sénégalais jëriñ li nga xam ni mooy sunu askan jëriñ li nga xam ne mooy jeunesse bi tey nag ma ñëw nag ci benn vidéo boo xam ni ñëw ma sax ci vidéo mais am na lu ma bëggoon waxtaanee sax mais dama ko mujj bàyyi parce que dama bëgg a ñëw rek pour sensibiliser ñi nga xam ne ñooy la jeunesse sénégalaise maanaam waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy jeunesse bi conscientiser leen maanaam wax leen ci li nga xam ne moom moo leen di jëriñ tey ak ëllëg ñu gis ni jamono ji à part ça damay waxtaan ak damay waxal rek ñaari ndaw yoo xam ne dama leen apprécier non ñett lan sax il y a Wes Show ak Magdi ak Zal question réponse di ay jeunes yoo xam ne ay ndaw la na donc am na ñu bëgg am ambition nekk ay jeunes yoo xam ne chaque fois booy sànni seen i vidéo c'est tellement intéressant c'est tellement contenu bi day riche te dafay nekk actualité te saa su ne rek sénégalais yi dañ ci gis seen bopp bu baax a baax ndax dañuy dénoncer ay ñaawteef yoo xam ne dafa am ci réew mi mu wuteeg yenn boy yi ma xam nga xam ni ay saaga ak ay weeranteeg wax ñu ñaaw ak lan fi nekkee ci réseaux sociaux yi te je me dis que net bi le net n'est pas mauvais internet non c'est pas mauvais internet c'est la personne bu koy consommer mooy am mauvaise habitude mooy am jikko boo xam ne jikko bu baaxul lay doon mooy am jikko bu bon moom mooy xool les mauvais côtés li nga xam ni mooy le négatif di utiliser li nga xam ni mooy internet mais internet c'est une grande école intercontinentale école boo xam ni y a toutes les leçons yoo xam ni di nga ko mën a jàng ci internet bi dina la mën a yee dina la mën a defal la benn ouverture d'expérience yokk say connaissances dans toutes les matières que ce soit les langues que ce soit la mathématique que ce soit la science que ce soit muy togg muy écologie muy l'agriculture muy documentaire reportage ak lu mën doon donc kon nga xam ni kon internet am na njëriñ mais la personne bi koy consommer mooy soit qu'il soit positif ou négatif donc loolu dafa nekk loo xam ni ku nekk war na ci bàyyi xel surtout les parents ne leen bàyyi leen xel bu baax ci njaboot gi ah papa yaay maa ngi leen di ziar bu baax di leen jox seen wàccuwaay di ñaan ngeen yàgg ak njaboot gi te dund ba njaboot gi njëriñ leen mais tamit nag dafa am lu am solo loo xam ne dañ ko war a bàyyi xel lu am solo li gën a am solo moom mooy encadrement njaboot gi parce que yàlla dafa am lu mu wax ci diggante waajur ak njaboot muy taxaw leen encadrer leen di leen saytu di leen bàyyi xel waaye nag am doom que soit muy jigéen wala góor parce que ñiy def lu bon ñaawte fi yëpp ci kër lañ jógee ñiy def gisoo kenn ku judd ci kaw suuf te amul ndey bàyyi ku fi judd ku ne am nga ndey bàyyi donc moo tax ñu war a bàyyi xel bu baax ci li nga xam ni mooy xew-xew yi am jamono ji jëm ci ndaw ñi nga xam ni saa su ne ñoo ngi wax gauche wax droite ma yaakaar ni ku ci nekk war nga bàyyi xel lii am ëllëg ndax xam nga mos naa wax sama benn xarit benn jour ma ne ko maanaam ku delloowul sa bopp ci yàlla yàlla delloo la ci boppam ci naka xam nga bu nekkee ndaw fi nga xam yàlla la soxla nga nekk sa digg nënd nekk sa nekk en bonne santé doo xalaat yàlla ñàkk jom la doo xalaat jam yàlla ñàkk jom la nekk ci la neex ñàkk jom la wax yàlla moom il est patient moo tax ni ku nekk war nga roy sa bor suñu borom patience yàlla il est très patient parce que da ngay xool depuis l'an 1 ba tey l'an 2021 ñaata nit fi faatu ñaata nit fi judd te booba léegi ku def même boo amee 200 ans wala 300 ans plus tard da ngay wàcc te ba wàccee da lay suul donc dafa patienter pendant des années di xaar nga nekk ci la neex rek mu lay seetaan boo soxlaa alal mu jox la loo gën a def lu bon mu lay teral yow nag comme que yàlla dala sàkkal xel wuute la ak mala yi mais amoo une pause def une pause sax pour mën a réfléchir maanaam ne ah yàlla kat boobu léegi kat maa ngi def ñaawte fay boobu léegi may teral mi ngi may suturaal mi ngi may sagal samay dëgg nawle est-ce que nan laa mën a def nan laa ko mën a delloo njukkal mooy lan mooy lem lépp lu bon lépp luy bagage dem wuti course ak sijaada bu dee chrétien ngay dem église les dimanches jaamu yàlla di confessé wu di tuub tey jéggalu ndax àdduna bi jeex na pare
jeex na ba pare. donc man gisuma lan ma fi jar yenn yi télé bi da ngay toog da ngay gis affaire yoo xam ni da lay doo comprendre quoi doo comprendre lan la donc ma bëggoon rek les jeunes les parents les sénégalais soyez conscients delloo si leen seen xel gis nga alalu àdduna bi di njëkkante nii yàlla na fekk nga tal ko te alal bi ci gën a neex moom mooy alal bi ngay jaamu yàlla alal bi ci gën a neex mooy alal bi ngay jaamu yàlla ku néew doole nga dimbali ko sa mbokk bu ñàkkee nga taxaw ko koo war a dimbali ko koñ bi nga nekk am na ñoo ci war a dimbali nga dimbali leen taxaw leen def ko te yàlla tax bañ ko def ngir ngistal képp kuy def ngir ngistal perte nga def te yàlla tax c'est très important mais nit ki da ngay jommale sa bopp nit ki da ngay jomm di bañ lu bon c'est très important même bu dee amoo ay parents yi sax ñoo xam ne sax ñoo ngi lay xëcc ci imaan ak ragal yàlla yow nga xam ni yow yàlla am na lu tax mu wàccale ci ko suuf te loolu dafa jar di bàyyi xel bu baax delloo leen seen bopp ci yàlla xool lañ ci Sëñ Mountakha Bassirou Mbacké xool leen ci Sëñ Mbaye Mbassour xool leen ci xalifa yi nekk ci réew mi wala ngeen dugg ci net bi gis boog ñi nga xam dañuy waaraate di delloo suñu ci yàlla di wax ay addis yoo xam ni wala ay saar yoo xam ni dalay muccal ci kaw suuf ay wérd xam nga am na yoo xam dalay aar dalay sàmm dalay musal ngeen nekk ci mais nekk ci lu bon rek sol lu bon wax lu bon jëf lu bon góor di niroog jigéen di niroog góor topp seen bakkan rek yaakaar ne àdduna bi moom du jeex non ju ngeen nax nga seen bopp delloo leen seen bopp ci yàlla xam ni yàlla rek moo fi nekk àdduna bi day jeex dara jaru fi yenn yi nan rafetal suñu dundin rafetal leen seen dundin bëggoon naa ne ngeen partager vidéo bi na gën a yaatu jàpp leen ci liggéey bi parce que li may def nii yëpp c'est pour la jeunesse sénégalaise c'est pour les sénégalais ku nekk na abonné tey partager te bës cloche de notification bi c'est important donc pour dooleel ma ndax fi mu toll nii boo leen xoolee chaque vidéo yi nga xam ne maa ngi koy def depuis le début lépp rek pour njariñ sama réew la parce que ku nekk war nga xëcc pour njariñ sa réew ci la nga nekk man nag lii laa am l'audiovisuel ci laa mën a njëriñee sama réew ci laa mën a njëriñee samay nattaango samay doomu ndey samay doomu baay samay mbokk ñu xam ni réew mi dara jaru fi yenn yi chaque jour ngeen dem armée fekk fu ñuy suulee doomu aadama loolu rek war na delloo si yàlla chaque jour nga gis accident bu ñaaw te lépp ci ndogal yàlla chaque jour nga gis nit feebar ba faatu lépp ci ndogal yàlla chaque jour nga gis ni koo xam ne danoon dox ne plek jékki-jékki ay cëram manqué lépp ci ndogal yàlla lépp loo gis rek ndogal yàlla ndogal yàlla la waxuma la def loo neex pare na ndogal yàlla la dama ne ndogal yàlla te nit ku nekk xam nga la may ndogal yàlla donc bu bëggoon rek ngeen abonné leen ci chaîne Kocc Barma Events te bés cloche de notification bi ngeen aimé vidéo yi te partagé le maximum de partage s'il vous plaît le maximum de partage ngeen jàpp ci liggéey bi jàpp ci combat bi rek pour sensibiliser la jeunesse sénégalaise ñu conscient que le monde est éphémère jërë ngeen jëf